ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen a ñu koy topp ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañu koy door rek kaddu yi nga xamante ne rek kii di député bi di Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké daal di nag koy yëkkati nag nee na daal bu sañoon lii di wàllum góor jigéen nag dañu koy criminaliser ci suñu réew mi mu nekk kaddu yoo xamante ne rek daal di nag koy yëkkati moom Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké daal di koy teg nag ci table ji niki tey ji nag la ko daal di déposer rek yemook ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru juin ci atum 2024 foofu ci assemblée nationale mu nekk proposition boo xamante ne rek bu muy sàkku la ñu daal di criminaliser lépp luy ngóor jigéen ci bit réew mi mbir mu nu mel nag natango député bi tamit di Amy Ndiaye ñi bi mel nañ rek da ko cay feelu ndax moom ci jëmi boppam rek bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar waxoon na nag mbir mu nu mel niki mai 2024 bu ñu sukkandikoo rek ci vice président bu groupe parlementaire bi nag la mu daal di xam ne rek moo di bu ñu ko defee ba coppar ci li nga xamante ne rek moom mooy modification disposition yu alinéa 3 bu article 319 bu ko defee rek képp koo xamante ne daal jàpp nañ ne rek moom nga wala da ngay jëf ju nu mel bu ñu la jàppee nañ la amaan lu toll ci 1 million jàpp juróomi million bu ko jëree sax ñu daal di lay tëj fukki at ci kaso wala fukki at kaso ak juróom bu ko defee rek mbir mu nu mel mën fee jeex di kaddu yi nga xamante ne rek kii di Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké daal di na koy yëkkati bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci général Kandé mi nga xamante ne daal dinañ koy affecté foofu ca New Delhi décoré nañ ko nag légion d'honneur ki ko def du kenn rek dul Emmanuel Macron moom nag ne na kii di Souleymane Kandé nag bokk na ci ñi nga xamante ne rek daal dinañuy def liggéey bu am solo te jamono ji nag ñu daal di koy affecté fi nga xamante ne moom mooy ca New Delhi ca diwaan bu Inde ci dogalu président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye niki tey ji nag kii di général Kandé ñu ngi commencé rek di waxaat ci moom ginnaaw nomination bi nga xamante ne rek def nañu ko te ki ko def nag di ancien chef d'état-major bu armée de terre sénégalais moom Souleymane Kandé nag daal dinañ koy yéggal grade officier bu ordre national de légion ki ko def nag du Emmanuel Macron nekk président de la République française mu nekk nomination boo xamante ne rek daal dinañ koy fësal nag ci ab lettre boo xamante ne daté woon na niki 7 juin 2024 ginnaaw rek bi ñu général armée bi di Pierre Chilsi nekk chef d'état-major bu armée de terre française moom moo daal di fësal boobu lee xibaar niki tey yemook ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru juin ci atum 2024 ginnaaw rek ba mu rafetloo liggéey bu am solo bi nga xamante ne général Kandé daal dina koy amal waaye nag taxal diggante bi dox ci diggante armée de terre sénégalais ak armée de terre française nag ki nga xamante ne moom mooy Souleymane Kandé daal dina ci liggéey bu am solo lépp rek mu daal di koy teg ci professionnalisme wala général Chil ci jëmmi boppam rek daal di yëkkati kàddoom nag di wax détermination bi nga xamante ne rek Souleymane Kandé daal dina koy am moom général bi ba tax na nag ma ngay daal di xam ne rek que ne daal mbir mu nu mel day wane ne rek confiance ak li nga xamante ne moom mooy relation bu dëgër yàgg na am ci diggante Sénégal ak France ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngi dara bañ leen raw